waa ci combat bi man loolu laa gis même bi ñu sumee ko sans ñu tampaloo dama jàpp ni Lac de Guiers sur le plan physique man gis naa ne moom moo xaw a ëpp doole moo sàcc doole Ada Fass. ak ni mu wàññeeku état bi. bien vrai mais moo tax ma ne la booy bëre ak poids lourd da nga koy déplacer déplacement latéral doxloo ko parce que mbër ak poids bu mu mënti am bu doxee dafay oyof mooy gën a oyof xobu poftan. est-ce que bu indi woon loolu ba dañu naan fii léwal ak deuxième. ba tey dala koy jaral parce que bés la bu nga xam ne bésu indépendance la da ngaa war a jël sa indépendance guerre stratégie la mais du ma ñëw ni runkum daje ak Lac de Guiers mu nga xam ne il est en pleine possession de ses moyens. léegi Lac de Guiers Ada Fass dafa jël Lac de Guiers coow li bari ñu ne Lac de Guiers bi mooy dernière chance ñu gis ne Lac de Guiers daan na Ada Fass mais yóbbu ko fenn am na ay combat am ñu doon wax ni combat ak nga xam te ne moom mooy frère léegi nañ combat ak Tapha Tine mais sax bi taxawaayu Lac de Guiers ci làmb lan la. waaw Lac de Guiers Tapha Tine combat boobu ñor na xoom ñoom ñaar ñoo war a bëre. mooy combat bi. mooy combat bi amul sàmm dem te ñëw Tapha Tine amul combat. te revanche la. te combat revanche tey ñoom ñaar wax dëgg yàlla bu ñuy wax ñoo tolloo dayoo. waaw xëy na combat bii nga xam ne moom la Lac de Guiers doon bëre. daf ci waroon a rek bëre wut ci ndam pour relancer wu. c'était le combat de la relance. te def na ko relancer wu na. donc tey inéluctablement Tapha Tine ak Lac de Guiers mooy combat bi ci sama gis-gis bu gàtt. mais le fait que dañuy critiquer Lac de Guiers bokk na ci mbër yoo xamante ni sax li may wax rek il est le lutteur le plus détesté dans l'arène dañ koy critiquer ci cadre làmbam ci lépp est-ce que gis nañ Balla Gaye fi mu toll Modou Lo te ñoom ñëpp ñoo démarré Lac de Guiers pour yow lan moo ko manqué ak ci ay ci làmbam. waaye xam nga gars ñi dañuy fàtte mais man dama reporter Lac de Guiers claf muy song di bëre di daan dem ba benn homme moment bu mu toll ci làmb daanu dee moo ko gënal. te bëre ñaar la sport yëpp sax mooy da ngay offensif wala nga défensif waaw bu dee fubal am na équipe yu nga xam ne dañuy taxaw xaar la Atlético de Madrid Black Ball lay fubal Barça wala Real dañuy attaqué boo ko attaqué mu contrer la jéem la dugal waaw loolu tamit ci mën a fubal la bokk léegi nag mën a bëre daf cee bokk mën a song eggale song ba def la nga bëgg a def waaye mën a bëre da cee bokk ku la song nga xam noo koy def. mais Lac de Guiers pour yow lan moo ko manqué ñu ngi naan amul jàppale gis nañu géejawaay Lac de Guiers chaque jour équilibre waaw la muy gis. ah xanaa bayre bukki bi gars yi am la amul rek. na ko sanguñ na ko sanguñ. waaw xëy na dañ ko war a wutal bayre bukki. waaye wax dëgg neex yàlla. bu dee dayo bu dee palmarès. bu dee mën a bëre. kenn yóbbulu ko dara. benn defet la Ada Fass ñàkkul dara. ñàkkul dara parce que combat bi jéem na. jéem tële ci ndaw du wàññi dara. il est encore jeune day dem defarwaat ay moromam ñu ngi fii te am na combat mook Liss il n'a qu'à aller se préparer encore pour mën a bëre ak Liss je pense que loolu moom moo ci des mais pour que combat bi daanu bu mu ci daanu du ko wàññi dara. règlement CNG bu bees wàññi ko doon alors tey gis nga madame le ministre bi mu ñëwee waa axlu làmb am na réaction bu ñu def war nañ ko ni kontaanuñu ci mesures yi ñu jël. Je dirais que c'est des mesures impopulaires et non conformes aux réalités de la lutte parce que am na lu nga xam ne mooy charme làmb boo ko ci dindee dara desa tuuti 17h40 combat yëpp jeex ñu patamee ko taxañ ko mbër mu ñëw ñu woo la ñaar yoon ni la forfait tuusoo say fan si ñu ñëw duñu gis sam tuus loolu mooy làmb. kon 19h baaxoon mbër mu ñëw doo dugg ci digg géew bi doo def say débat dépp doo def say xar fa kuufa loolu làmb la. non bu ñu yàq làmb ji man je suis peut-être trop petit pour wax ci mais les acteurs de la lutte après cette journée dañu war a def évaluation bu ñu defee évaluation dinañu xam ne mesure bi am na lu nga xam ne baaxul ci làmb dafay yàq làmb bu boobaa ñu toogaat ak autorité bi ni ko attention def nañu expérimentation ci journée Gaston Production mais lu ñu ci gis mooy waa axlu làmb kontaan nañu naka la ñuy def ba kontaan nañu xoolaat réforme yi parce que y a trop de contraintes yu ñu teg ci kaw làmb teg ko ci kaw mbër te loolu du neexal làmb les amateurs ne sont pas contents les férus de la lutte ne sont pas contents les lutteurs kontaan nañu kon war nañu xoolaat décision yi làmb c'est vrai
war nañu mën a egg ci xam ban heure lay commencer ak ban heure lay jeex il faut que ñu circonscrire ko dans le temps mais circonscrire ko dans le temps ça ne veut pas dire que ñu dindi làmb li nga xam ne mooy sirrom li nga xam ne mooy charmam li nga xam ne mooy neexaayam am na ñu nga xam ne bërëb bi indiwu leen fi leneen moo leen fi indi. waaye dañoo taxañ làmb ji jóg dem suñu yoon ñu ngi nii. 17h40 combat lii neexul. mais dégg nañ Père Ngagne mu ne am na mbër yoo xam te ne duñ ko nangu le fait que tey gàllaaj yi ñuy indi pour ci digg géew bi mu ne nañ seetaan am na mbër yoo xamante ni duñu nangu règlement boobu noonu. mais loolu bi ko autorité bi di jël wax dëgg yàlla bu ñu concerté woon ak les vrais acteurs de la lutte mesure boobu baaxul du luñ la teg rek nga tegoo ko. jàpp nga ne am na mbër yoo xam te dinañ règlement bi. dinañ ko enfreindre dinañu dugg ci géew bi dinañ def seen i gàllaaj. kon toog waxtaan jot na. mais saa yi dafa am lu ko xam dafa neex mbër mu di tëll xool ay supporters am ni leen jóg leen ñu jóg mu dugg ci digg géew bi gars yi def cercle mu gas sotti ca ndox dotamu ci. mbaa mu guux ci. ku ne tibb suuf jox ko. mu daal koy def ci butéelam sangoo ko. mais loolu boo ko jël gàllaaj bi teg ko ci digg. jël gàllaaj bi teg ko ci digg arène bi mais loolu dafa neex loolu bu ñu ko dindee ci làmb lu fa des waaye bu ñu yàq suñu làmb waay. moo wàcce fi ñaari ponkal des na ñaari ponkal yi ma war a wàccee di ko dóor ay fital jixaat ba mu wàcc. non loolu mënut a ñàkk il faut ma wàccee fi ñaari ponkal ndax mën ngaa wàcce ponkal yi. wallaahi la azim lu ponkal sax mën naa leen wàccee. saakandi nañu yónni yàgg. saakandi nañu yónni yàgg ci kàttanu yàlla. nañu yónni yàgg. fii daa Balla Gaye jël na daal ko bëgg koo jël yow tam. moo luy loolu. yàlla defal jàmm. mais dëgg naa la. tey géejawaay amati ndam géejawaay amati ndam tey ngeen ay doomu géejawaay lan ngeen yëg. wallaay sant yàlla rek di féliciter ñëpp waa géejawaay ñi si jàppoon ñëpp gars yi amuñu seen fay. naa ne moom gars yi yëpp ku si nekk moom def nga ci sa loxo te waaye boo ko xoolee tey li mu ànd te xam na ne nii rek la mën a demee làmb moom tey nii rek la mën a demee quoi. loo koy ñaanal ci ndam bi. waaw mais mu sax dàkk rek waaw dem ca kanam rek li si des nekk ay ndam ci barke yonent bi aca bëgg ci yéen kontaan. góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wér góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ni mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lay doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax